soxna Aida moom nga xamante ni mooy soxna Aida Diallo bu fekkente ni dafa dem beru ji te mënoon a ñëw ànd ak Sëñ Saliou Thioune te du ko wàññi dara damay jàpp ne foofu ak ñàkk taalibe sax mën na faa feeñ. asalaamaaleykum mbokkante na Cinevox mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saay su ne damay faral di wax naan wax dëgg neex yàlla saa bu actualité amee dinañ desante ak ñi nga xam ne wax dëgg neex yàlla ay ndaanaan lañ te saa bu ñu waxee ñu déglu leen kii ñu jàkkaarloo nag jëmm ji di ndaanaan joo xam ne wax dëgg neex yàlla muy Cheikh Abdou bu Serigne Saliou mi nga xam ne moom mooy borom xalima gi lépp lu mu wax doon dëgg waaye tamit lépp lu mu wax yema ko yam koo xam ne saa bu la woowee ne la MD ñëwal ba nga ñëw mu ne la kaay ma fajal ñëpp seen aajo faju waaye dafa mel ni fu mu ne nii dafa aaru ndax ci màggal gi ñu jëm si waaye tamit dinañ waxtaan ak moom li nga xam ne moom mooy actualité surtout actualité bi nga xam ne fu mu ne nii moom moo am ci màggal gi waaye lu mooy loolu dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ko mbokk internet yi Cheikh bi ñu ngi lay nuyu aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim Mohamed noo ngi leen di nuyu te di nuyu seen site bi nga xamante ni mooy Cinevox Plus te di leen ñaanal yàlla jàmm te di nuyu waa Sénégal ñëpp dina wax ne ñu ngi ci wàccaayu màggal gi Cheikh bi ñu ngi ci wàccaayu màggal gi waaye coow li bari na ñu bari wax dëgg neex fa yàlla ñu ngi wax ay wax yoo xam ne dafa différence te bari lool ku ci mel ni taalibe Sëñ Saliou nga dafay neex sax ñu njëkkee loolu ku ci mel ni soxna Aida Diallo ak Sëñ Saliou Thioune gis nañ ne ki nga xam ne moom mooy soxna Aida Diallo keroog wax dëgg neex fa yàlla gétt ga mu génnee ak la mu génnee ci nag mu daal di koy teg mu ne lii dafa pare pour sant ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba waaye tamit ñu gis Sëñ Saliou Thioune démb mu def li ni mel waaye différence lu bari nit ñi di ci wax ju bari yooyu noo gisee loolu. diggante Serigne Saliou Thioune ak soxna Aida boo ma ci laajee. dama ci sawar a wax ndax dañoo bokk luñ mënta séddoo muy suñ jëmm ja suñu sang ba di Cheikh Saliou Mbacké. di wax ne yan xaadatil xujoodu wal masaalihu du tay wal jës wa inni Cheikhina Cheikh Saliou Mbacké. dëgg la waaw Cheikh Saliou nag dafa am ci loo xamante ni ci la doon dox am ci loo xamante ni ci la doon wax am ci loo xamante ni ci la doon dajalee mbooloo di ci tàggat mbooloo muy Sëñ Saliou. Sëñ Saliou dafa bëggoon di tarbiyee nit ñi ci ak njub di leen tarbiyee ci ak taalibe di leen tarbiyee ci yar di leen tarbiyee ci teggin ak woroma kon defe naa ne soxna Aida moom nga xamante ni mooy soxna Aida Diallo bu fekkente ni dafa dem beru ji te mënoon a ñëw ànd ak Sëñ Saliou Thioune te du ko wàññi dara damay jàpp ne foofu ak ñàkk taalibe sax mën na faa feeñ waxuma ne nag sax dana waxuma ne sax dafa ñàkk taalibe waaye noonu daal laa koy gisee comme ni ko nit ñëpp gisee rek waaw waaye nag du tax ñu sakk jëfam du tax tamit ñu wax ne lañ jëf yàlla nangu ko ndax suñ borom subhanahu wa taala mooy nangu ay jëf dëgg la waaye la gënoon a rafet mooy mu ñëwoon booloo ak ña nga xamante ni ñoom la war a booloo mooy ay kilifaam ndaxte la ko commencé ci sangu-sangi Seydina Muhammad ba jonni yàlla tey jii may waxe ak yow nii man de mosuma gis jigéen guy dondu bàyyi jàmbur dëgg la jigéen guy dondu bàyyi jàmbur mosuma koo gis ci àdduna kon nag la nga xamante ni moo ci gënoon mooy mu booloo woon ñu booloo bokk ndey bokk baay te xam ne Sëñ Saliou dafa boole woon ay dongaam ba nga xamante ni bañ na ko ba ña jóge woon ca daara ji xel kom sax da leen wax daan leen bu gàmmu jotee di leen gàmmu see fii ci daara ji ndax ngeen bañ a fàttante di gën a mën a nemmakante di gën a xamante tàqalikoo bi moom gën wax dëgg fa yàlla loolu mu rafet luñ ko waaye Sëñ Saliou Thioune ku nekk xam na ne ndigal la nga xam ne moom la ko si mun taxaa teg sa la nekk ñu di ko ñaanal mu yokk ba yëg insha allah rabbi kaddu gi bari polémique bi bari kenn ku ne di wax rawatina gis nañ ne chaque màggal bu ñëwee daal actualité boobu dafay ñëwaat diggante ki nga xam ne moom mooy soxna Aida diggante ki nga xam ne moom mooy Sëñ Saliou Thioune yow loolu maanaam tey boo amoon loo ciy wax mu doon loo xam ne moom mooy dëj dëpp gi ñëpp noppee ko lan lay doon. waaw kaddu defar lay doon rek nga xam ne ñoom ñaar benn lañ ci baatin ndax Sëñ Saliou moo leen boole. dëgg la ndax la boole Cheikh Béthio ak Serigne Saliou Mbacké du ay caaxaan. déedéet ndax Sëñ Saliou moo waxoon ne jox leen ma sant bi gën a cuune ci sant yi ma yëkkati ko ba ñëpp di ko sukkal di ko raamal muy Cheikh Béthio Thioune ku nekk xam ne ne Thioune santu géwél la. kon nag Sëñ Saliou bu defee loolu am na lu mu jëlee ci biir famille am na lu mu soxla ci biiru famille jëlee ko fa jëmbat ko mu nekkaat famille. kon Cheikh Béthio yaakaar naa ay mbiram dafa war a boole waaye warul tàqale. dëgg la waaw kon nag li ñuy ñaan mooy seytaane waxul dëgg waaye yàq na ay xel ak ay xol ak i xalaat
yàlla na yàlla boole te jubóole tamit taalibe yi surtout taalibe yi ndax yu ci bëree bëri ak ay erreur yu am yu bëri boo xoolee ci taalibe lay jógee ñooy ñëw fii wax lii dem fee wax leen daanaka loolu moom masha Allah baaxul daal waaw lu mat a wattandiku la waaw ndaxte màggalu Sëriñ Tuubaa gi moom defe naa ni Sëriñ Tuubaa dafa woote ne kaay leen sant la ma yàlla waaye fu ko waaye defee rek maanaam yaa ngay sant suñu borom bi subhaanahu wa taala di ko sant la Sëriñ Tuubaa di ko commencé si ginaar ba ci gileem ba ci xar lu ci waaye man rek sëñ bi moom xeebul yéemu waaw noonu la ko wootee cheikh bi ci màggal gi la ñuy duggee tax wax dëgg neex fa yàlla ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Touba fan yi ñu dégg fi ay kàddu yoo xam ne dafa bari lool te jiwaloo kenn ku ne génn di wax rawatina ci nawet bi ñu ne Touba bari na ndox ñu gis ki nga xam ne benn influenceur la mu ngi dëkk Touba wax dëgg neex fa yàlla waaye nekk Dakar di ci bay waaram muy lëx-lëx ñu gis ay kàddoom fii Touba sax la defee vidéo yi wax dëgg neex fa yàlla wax ci affaire bu bëri polémique ba kenn ku ne di ci wax ba ñi nga xam ne sax dëgg neex fa yàlla ay murit lan génn di artu ki nga xam ne moom mooy lëx-lëx. waaw Touba de tawoon na fi taw boo xamante ni bëri woon na lool ndox mi tamit bëri woon na fi lool waaye nag canal yi mu ngi yóbbu ndox mi donte nag bërëb yëpp ndox mi mënatul dem normal waaye li nga xam ne moo wër jumaa ji ak yoon yi nga xam ne moo jëm jumaa ji fi mu ne nii moom lu ci ëpp boo xoolee ndox mi wane na ginnaaw waaw waaye nag dañuy téléphone yi léegi dañoo xaw a saytaane moo tax daanaka lu ci nit wane rek bu ko gisee rek bu tasaaroo ci àdduna bi dañ naan Touba daa fees dell ko ndox fekk demeewul noonu ñu leen di yëgal di dalal seen xel ne mbiri Sëñ Touba amul tànk ginnaaw képp koo xam ne Sëñ Touba képp moo la tax a jug nga bëgg a màggal si tàggul seen waa kër te nga jël say bagage te màggal si te xam ne Touba dina neex dina yëngu juróomi nag jënd naa ko joxe ko addiyee Sëriñ Touba ci màggal gi màggalu Touba gi chaque année loo mën ren da ngay mën lu ko ëpp déwén dëgg la waaw moo tax damay wax ne ñi nga xamante ni ñoo doon sikki sàkka naan Touba dafa amul ndox ak amutum ndox ak nangam ak nangam nañ ñëw màggal si te xam ne dëgg Sëñ Touba gi màggal gi dañ lay dàq daaw insha allah cheikh bi ñu gis yenn interview yi wala ñu gis yenn image yi nii ñu bari génn def ci interview mën naa wax ne sax tey suba bokk na ci reportage yi ñu def am ñoo xam ne wax dëgg neex fa yàlla ndox mi dafa nangu seen yoonu kër ba tax na ñu bari wax dëgg neex fa yàlla mënuñu fa dal waaw loolu moom li ñuy wax mooy état bi nga xamante ni moo fi nekk nii état moom donte mënul defar lépp waaye na xool situation yi nga xamante ni moo gën a taxaw pour mu defar ko mu defal ko te bañ cee xaar kenn dëgg la te xam ne askanu Touba moom soxla nañ dimbal lool donte nag mënuñoo yooxu ndax ñoom su leen neexoon ñu yooxu ñu ni ñeneen ñi di yooxu waaye ñoom lu ñëw rek dañ koy jàppee ne ndogal la tey natt la boo xam ne dafa wàcc ci seen kaw ñu mën ko muñ lool te gëm suñu borom bi subhanahu wa taala nag ndaxte boo gëm naa ne boo doon wër Sénégal dëkk yi nga xamante ni da nga fa génnee ay dëggi nangukatu ndogal te nangoo muñ gëm naa ne bu la Touba gi rëccee néew ma ne li nga am Touba di nga ko am feneen waaye Touba gi bëri na fi daal loolu daal laa xam dëgg fa yàlla moo tax état bi dañ leen di ñaan rek buñ leen mënee dimbali ñëw gëstu dëkk bi saytuwaat tooginu ñi nga xamante ni ñoo nekk si dëkk bi dana baax te dana leen dimbali ci seen wàllu liggéey ñoom état bi insha allah rabbi cheikh bi ñu bari ñu ngi ci yoon ñu bari bëgg nañoo ñëw wax dëgg neex yàlla dañuy dégg bari na si ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan la see man bëgg naa dem Touba waaye li nga xam ne moom mooy soog yi dafay bari ci yoon bi wala accident yi dafay bari ci yoon bi kenn ku nekk ni muy dawalee loolu ñàkkoo ci li nga xam ne wax dëgg neex yàlla di ko maye waaye tamit ñàkkoo ci ay kàddu yoo xam ne say kàddu lay doon gis nga képp koo xamante ni yaa ngi départ di jógee ci ab dëkk di màggal si Touba wutal fukki gura ak juróom-ñaari fukki gura ak juróom-ñaar waaw set gura yu weex set gura yu xonq nga daa koy xoj ci ndox fanaan ak si boo xëyee suba nga ñaan see soxla nga sangoo ndox mi génnaalee gura yi nga daal di dem joxe ko insha allah boo demee ba yéeg si oto bi insha allah rabbi nga jàng inaan sa naaw fukki yoon ak juróom boo nuppee nga daal di wut ab këriñ nga yéegaale ko ci sa saak wala ci sa alal li nga xamante ni mën naan moo xam sa poos moo xam fu mën di doon nga yéeg si oto bi toog foo mën di déparé insha allah rabbi da nga dem ci jàmm te da nga ñëwaat si jàmm insha allah rabbi waaw ñi nga xamante ni nag ñoo ma yittewoo ci wàllum seet gi ni ma koy waxee numéro bi mën nañ ci woote muy 78 168 70 85 ñi nga xamante ni wàllum noob ak wàllum yëkkati ko ak wàllu sangat yi yëpp mën nañ woote ci numéro bi insha allah rabbi waaw aywa kon cheikh bi baatu tàggatoo bi lan lay doon waaw dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen ñaanal yàlla jàmm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu màggalu jàmm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli ay xéewal ci màggal gi nga xam ne màggalu Serigne Touba gi ndax Serigne Touba moom comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek lañ koy dellu waxewaat mooy tayam bu nekk maanaam tayam bu nekk day gàccal démba waaw biir Serigne Touba noonu la demee waaye nag loolu loo xamante ni maanaam dafa mat a jàllale muy message bu am solo aywa muy ndaw ñi nañ góorgóorlu ci seen bopp ndaw ñi nañ góorgóorlu ci seen bopp
ndaw ñi nañ defaraat ci seen toogaay ci seen bopp te xam ne àdduna bi fi mu ne nii ñu bëri talatuñ kenn déedéet yaay daanaka talatu doom 100% papa talatu doom 100%. kon nit ñi ak jeunesse bi li ma leen wax mooy nañ góorgóorlu te liggéey te gëm seen bopp ndaxte liñ ne benn baaraam joxañ la waaye juróomi baaraam ab tàllal ab laaj la juróomi baaraam yoo tàllal nii nit moom ab laaj la waaye benn baaraam ab joxañ la kon nañ wattandiku maanaam ñu leen di fell wala ñu leen di ñàkk kersa wala ñuy topp si ginnaaw yu nangam wala yu mel noonu ngor daal moom xaalis bu mu leen ko tax a jaay daal waaw te bu ku liggéey rek doo jaay sa ngor insha allah gis nañ ne màggal Tuubaa gi bu gisee nit ñi dañuy daw bu fee dañuy paas màggal nangam daanaka yooyu yëpp ku liggéey du les fekk insha allah rabbi jërëjëf mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saay su ne wax dëgg neex yàlla saa bu waxee la muy wax yem ak luy am waaye tamit saa bu waxee mbégte am waaye it xel dal ba tax na kàddu yi mu yëkkati doon na ay kàddu yoo xam ne kenn ku nekk ñun na ko bàyyi xel te yemook li nga xam ne da koy jëfe MD la woon ci kàddu gi moom la woon it ci caméra bi mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saay su ne incha allah rabbi ba beneen jotaay jaa ngeen jëf